góor jigéen génnewut nit diine lislaam waaye bàkkaar mag la ci bàkkaar nekkul koy faat rek kooku yéefar la Sénégalais yu bari jàpp na ci góor jigéen mooy bàkkaar bu gën a mag ci bàkkaar yi amul bokkaale mooy bàkkaar bu gën a mag ci bàkkaar yi jël sa bopp jébbal ko sëriñ moo gën a garaaw góor jigéen bokkaale yàlla sëriñ ba yor caabi aljana moo gën a garaaw góor jigéen sëriñ booy borom jaam yi moo gën a garaaw góor jigéen comme góor jigéen kañ lay nekk yéefar mooy bu daganalee ngóor jigéen ba muy def su ko daganalee waaye bu fekkee góor jigéen la di julli di woor julli la buy def ay bàkkaar léegi Baay Faal bi bàyyi julli bàyyi woor daa màbb ponki lislaam kooku du jullit bu fekkee am na góor jigéen moom day julli di woor te daganalul la muy def moo gën Baay Faal bi bàyyi julli bàyyi woor waaw islaam nii lay àttee ku bàyyi julli bàyyi woor ponki lislaam nga màbb munoo gën koy julli munoo ko munul nekk kantaa seen wax yooyu ay maanu moo gën julli ay waxu kasaw kasaw la julli di ponki lislaam maanu nekkul ponki lislaam julli ponki lislaam la maanu nekkul ponki lislaam ponki lislaam juróomi ana maanu yàlla ñaari baatu seede yi taxawal julli joxe azaka war weeru koor aju màkk lii de mooy ponki lislaam ana maanu foofu naka la maanu di gënee julli te julli bokk ci ponki lislaam te maanu bi ngeen di wax du maanu bu islaam reconnaître yéen maanu bi ngeen mooy noppi leen ci ku nekk def la ko neex ku dul julli noppi ci ku ne isaa laa yonante la noppi ci ku ne salaatul faatih benn per bi day tolloog alxuraan 6000 fois noppi ci maanu boobu ngeen di wax islaam xamu ko islaam la tuddee maanu mooy wax dëgg leeral dëgg bañ a noppi ci ay neen loolay maanu naam am na ku bind léegi ne foo waylu lil musallin mu ngi layal Baay Faal yi àggalil aaya bi mbugal ñeel la ñuy julli ñal la alladina hum an salatihim saahun ñi nga xam ne duñu julli ci waxtu gis nga tappale aka bon yow yaa ngi jël aaya boo xam ne sa kaw yow da lay dóor nga tagg ko foo mbugal ñeel la ñuy julli àggali foo waylul lil musallin mbugal ñeel la ñuy julli ñan allazina hum an salatihim saahun ñi nga xam ne yi bàyyi bu waxtu bi génn doogu julli waaw bu fekkee yàlla dafa de mbugal ñeel na kay julli day bàyyi bu waxtu bi génn mu doog a julli anaka bàyyi julli far kooku moom kooku la leen koy def kooku xanaa dañ koy miss yi biir sawara bu fekkee ki nga xam ni daa bàyyi bu waxtu bi jàll muy doog a julli mbugal ñeel na ko comme ana Baay Faal bi nga xam dafa bàyyi julli bàyyi woor comme aaya bi yéen waroo leen ko sax tegtaloo aaya bi daf leen a caw aaya bi seen kaw lay dal yéen julli yéen nekkul da ngeen a bàyyi waxtu jàll yéen da ko bàyyi far yow yéen da ngeen a julli wala comme yéen a gën a garaawle nekk leen ay nit naam rëq leen live bi salaam imaadu diin waaw julli fondement diina la bâtiment faa am fondement quoi bâtiment bu am fondement du taxaw waaw noonu la nag noonu la lislaam mel lislaam fondement bi mooy julli ok léegi Malick gars yi bàyyi leen yéegal bàyyi leen ma yéegal man xam naa yan kii laa yéegal quoi Malick bismillah wala Mouhamad. loolu leen war mooy tapoter parce que laaj man bàyyi leen yéegal ba wàcc bàyyi leen ko. tapoter ngeen bàyyi yéegal ngeen tapoter parce que Freedom buy live wax El Hadj waxuñu yàlla waxuñu yonent bi te 1 minute tapotage yi ngeen toog fi ñu waxee yàlla leer a dëggu yàlla ay 2 3 mille 300 mille c'est pas normal ragal leen yàlla da ngeen ragal yàlla ngeen tapoter loolu moo seen liggéey ci yoon wi loolu moo seen liggéey tapoter moo seen liggéey ñun ñooy wax ñu tapoter waaw xamee ne ko noonu macha allah. allah salaam tapoter bàyyi live mbirti yi nag bàyyi live mbirti yi imaam bàyyi live mbirti yi fii laay profité rek après dama leen di yéegal ngeen ku bëgg a xas imaam nga xas ko naa leen yéegal yéen mbokk yi ku bëgg a sànni xeer imaam rek nga sànni du dégg imaam dañuy wax ba ñu bëgg a dee naam Malick yaa ngi fi wala Mouhamad wala dox xaw ma sa fan waxaa ñu new ñu fi quoi dox ci waaw dox naka bu waaw ñu ngi sant wax yaa ngi ci kawam waaw alhamdulilah waaw mais Baay Faal yi bañ a julli bañ a woor loolu moom loo ci xam waaw Baay Faal mais ku nekk ak sa diine ni nga koy dundee de comme diine ko wala diine la suñu borom wax ku
nekk gëmal léegi gëm rek da nga bàyyi keneen mu gëm lim gëm quoi. déet yàlla waxul loolu de yàlla loolu ñan la ko wax ñan la ko yàlla wax ñan la yàlla wax loolu. yow lay laaj kay man maa ngi sama ay yow yéen waxu ko léegi ñan la ko yàlla wax yow. saar bi nu fu mu tàmbalee mooy qul yaa ayyuhal kaafiruun waxal yéen yéefar. waaw. waaw comme yéefar la wax ak loolu pas jullit ak jullit. waaw. ok léegi ku bàyyi julli léegi xaaral julli xam nga julli ponk l'islam la n'est-ce pas. waaw. ku ko bàyyi lan la bàyyi julli. mais ku ko bàyyi loolu digganteem ak suñu borom la. loolu waaw mais yàlla wax na ko mais suñu borom moo ñu wax ku bàyyi julli lu mu doon. suñu borom moo ñu wax ku bàyyi julli lu mu doon suñu borom moo ñu wax. même bu nekkee yéefee sax fa'al limaa yurid. waaw defal ndànk suñu borom du nee na laa yubaddalu qawlu ladayya yàlla moom sama wax du ma ko changé moom moo ne ku dul julli boo dee sama la jëm te sama wax man yàlla du ma ko changé. waaw mais yàlla tamit nee na ku njaaloo tamit boo dikkee tamit doo dugal ci àjjana am yi de. kon loolu fa la ko yàlla waxee. ku njaaloo day dugg àjjana yow. fa la ko yàlla waxee ku njaaloo doo dugg. ku njaaloo kenn door la téeméer yet. waaw léegi li nga wax ni ñaari par rapport la am. lan. li nga wax nii li ma la wax ak li nga wax. dana ziar naka coono yi. sant yàlla baax baax yéen si jàmm. alhamdulilah xayaak rabbi. alhamdulilah yal na jàmm yàgg. amiin yaa rabbi. waa Alpha maa ngi dégg sa waxtaan nga jëmee ko si wàllu Baye Fall. allo. waaw maa ngi dégg maa ngi dégg sa waxtaan nga jëmee ko si wàllu Baye Fall yi ne duñ julli duñ war nga classé leen ne yéeféer leen. non damaa classé yonent bi moo leen classé ay yéefar. non yonent parce que dëlluma Alpha. maanaam waa xaaral bu ma wax loo yonent bi moo leen classé ay yéefar laaj ma fa la ko yonent bi. naka. waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne. al-ahdu alladi baynana wa baynakum as-salaa fa man tarakaha faqad kafara. bàyyi julli yéefar nga yonent bi moo ko wax. waaw kanam mel ne wuy ma bu fekkee ku bàyyi julli yéefar la. xanaa kon yonent bi avant muy doon jullit yéeféer la ñaata at la toog julliwul. boobu farataal nañ julli. ah dama lay laaj rek. oh déglu ma. boobu ñaata at moom uy ma non dëllu ma maanaam. Alpha gis nga waaw boobu. gis nga julli dëllu moo ko pere. bon yonent bi da nga ne ñaata la julli est-ce que farataal lañ julli boobu kañ lañ farataal julli buñ ko farataalee la nekk farata buñ ko farataalul nekkul farata. papa yonent bi ak yaayam julli wuñu woon kenn du wax ne ay yëpp parce que farataaluñu woon julli seen jamono yonent bi avant ñuy farataal julli waru ko bañ ko farataalee la ko war loolu leer na Baye Fall dañoo ñëw fekk ñu farataal julli ci alxuraan ak sunna xoolal bëgg layal Baye Fall dem na ci yonent bi moom yonent bi la attaqué direct gis ngeen suufi yow nu mel ubbi sa micro dafa tëj ubbi sa micro xaaral ma taal micro. waaw bisimilah. ma ne. waaw. yow benn Baye Fall ñoo la gën la demin gën leen doon julli. non ku dul julli moom gënuma. ok parce que xam na lan la dëllu ma. ku dul julli kay gënuma moom. maanaam dëllu ma. beneen ci yàlla mooy ñuy def digle ñuy julli. non dëllu ma. waa léegi seen ñàkk julli. maanaam julli du yem si julli nekkul na làmmañ kese la. julli pour mu nekk julli juróomi ponk la. lan mooy wax ma ponk yi. voilà ñaari baatu seede yi. waaw lan mooy ñaari baatu seede yi. xam nga boo waxee pere da ngay tekk lan mooy ñaari baatu seede yi ñu continue nga indi ak moom mooy seede ni amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëkk ku dul yàlla. waaw mooy kan yàlla. waaw seede ni Muhammad la yàlla yónni. waaw. taxawal julli di julli. waaw. Baye Fall da koo màbb. joxe azaka. Baye Fall fii nii dama ne lan mooy Baye Fall yi. xaaral ponk islam lu tax ngay nekk jullit laa lay wax lu tax ngay nekk jullit laa lay wax. dama ma dégg. taxawal julli joxe azaka woor weeru koor aji màkk lii moo tax nga nekk jullit waaw julli woor aji màkk naka lay nekkee jullit ubbi sa micro Cissé laal sa micro
mu ubbeeku xam naa xamul sax fuñ koy dama ne lépp looy def si diine ji bay faal yi ko dàq bay faal yàlla ko dàq gën lu kuy xam gën lay ñoo ma dàq julli gën lay ñoo ma dàq julli wér dëllu ma nag ñoo ma dàq julli maanaam danga def xaaral wuyu ma la mooy non pour nit ki nekk alpha waaw dañ ko li da ngay xuloo nañ non dëllu ma Cissé da ngay xuloo Cissé yow da ngay xuloo non Cissé xuloo ma dama yaane lan mooy tax yaane lan moo tax nit ki nekk jullit lii nga ma laaj ok dama lay wax dëgg lu tax nit ki nekk jullit juróomi ponk la wax naa la islam non la nekk maanaam islam juróomi ponk la léegi Baye Fall ñett yi da koo màgg ndax jullit la li laa laaj non Baye alpha maanaam nit ki lépp lu mu xamul daf si war a màndu balaa am si non xam naa ko non lii xam naa ko de non lii xam naa ko dëllu ma ku bàyyi julli yëfara loolu xam naa ko loolu méttiwul quoi loolu méttiwul yow loolu xam naa ko maanaam yow dëllu ma rek booy wax dëgg boo waxee da ngay dëllu ok yow maanaam Baye Fall yi ngay jël ne ñoom ñoo yéefee Baye Fall yi la gën a doon jullit gën la téeméeru yoon parce que yow benn dëllu ma rek naka lañ ma gënee ok naka lañ ma gënee lekk jullit maanaam jullit dafa war a màndu day yow màndoo toujours yaa ngi wax loo xam ni du dëgg dëllu ma toujours yaa ngi wax loo xam ni du dëgg mu leer na lu ngay wax du dëgg comme lan day yaa ngi si mooy comme lan dëllu ma rek idima benn waaye idima benn wax du dëgg non waa taxawal alpha taxawal maanaam bu ñuy wax dañu dëllu ante bu ñuy wax dañu dëllu ante yow maanaam seen kuréel gii nii rek xam na moom ngeen dajale ngeen ne dañu ni def live maanaam am ngeen réeroo léegi si seen biir kon xam nga lépp lu doonu dëgg du yàgg waaw saxaaba yi réeroo nañ seen biir alpha maanaam ñu waxante dëgg maanaam julli dëllu ma maanaam julli barke démb la julli barke julli maanaam julli allahu akbar sa gis maanaam barke démb la da yàlla dafa am lu mu si wax dëgg ma alpha maanaam dëgg ma ba yàlla sàkkee maam déedéet julli kay ba yàlla sàkkee maam Aadama ba tey ñu ngi julli waaw ñu ngi julli de yonente yëpp dañu doon julli yonente sallallahu alayhi wasallam ñun yonente yi dañu daan digal bu ñuy julli ñu jël suñu loxo teg ndeyjoor teg suñu kaw loxo càmmoñ comme julli lu yàgg la nekkul jamono yonente bi rek de waaw julli jamono yonente yu njëkk yi la waaw léegi nag lu amoon mooy façon julli ñoo wuti ñun juróomi julli lañu amoon jamono yonent yàlla Moussa ñaari julli la jant bi buy fenk ak buy soo yeneen yonente yi am nañ yeneen julli mais julli kay du lu bees lu yàgg la léegi dama lay laaj Baye Fall lan moo ko def jullit est-ce que mën nga ma tontu ci loolu Baye Fall bu bàyyi julli bàyyi woor bàyyi aji màkk lan moo ko def jullit su fekkee mënu ma tontu ci loolu ubbi sa micro xam ko day jékki-jékki tëju yow lan moo def jullit dama lay laaj lan moo def Baye Fall waaw fii nii dama laaj li ma def jullit mooy yow lan mooy waaw xaaral ma wax la ñaari baatu seede yi gëm naa ko maa ngi julli maa ngi woor te aju naa màkk te damay génne azaka mene léegi wax ma Baye Fall màkk ñëw gën a doon kàccoor kaa la ñu kàccoor mene dëllu ma waa taxawa rek Baye Fall moo ko def julli waaw wax nga pare maanaam nit a ngi dem màkka aji màkka kàccoor kaa la ñu kàccoor waaye joxe na ponk l'islam asalaamaaleykum ba pare gën a doon kàccoor kaa la ñuy gën a doon kàccoor kaa la ñuy doon kàccoor kàccoor da lay génnee diine l'islam kàccoor da lay génnee diine l'islam dëllu ma nekk kàccoor da lay génnee diine l'islam non alpha wuy ma ba ngay wax dama la dëllu kon bu may wax da ngay waaw mais dañu nekk débat ci loolu la ñu nekk dañoo nekk ndax Baye Fall ay jullit war a déet ma soog a am lay laaj waa léegi ok léegi kii day naan sàngara ok nit di tëgg nii di naan sàngara mais day julli mais mu ngi naan sàngara kooku yëfaru lan ñu tëgg nii di naan sàngara sàngara yàlla daf ko tere waaw daf ko tere mais mu ngi julli est-ce que yëfar la lu tax nga koy def est-ce que yëfar la lu tax nga koy def non mu ngi koy def parce que dafa gàttal lu bàkkaaram la feebaram la mais mu ngi julli di woor est-ce que yëfar la mi ngi julli di woor waaw est-ce que xam ne lan mooy julli ak lan mooy woor gis nga nit ki lépp lu muy def non dama lay laaj est-ce que kooku yëfar la maanaam ku naan sàngara waaye day julli est-ce que yëfar la non mi ngi julli la julli la ok léegi Baye Fall bàyyi julli bàyyi woor yëfar la yow ku la wax Baye Fall dafa bàyyi woor bàyyi julli waaw am na Baye Fall bàyyi julli dama lay laaj am na ñu ci wuyu ma waaw tontul kooku julli la wala yëfar Baye Fall bàyyi julli bàyyi woor déglu ma dama lay wax
maanaam tey yow tontu ma comme ni nga tontoo ci kuy naan sàngara saa dëllu tontu ma ma comme ni nga tontoo ci kuy naan sàngara dafa yomb kuy naan sàngara nga tontu vite fait léegi bàyyi faal bàyyi julli bàyyi wóor julli la wala yëfër ubbi sa micro nit buy laaj léegi tamit yow gis nga kër ga nga dëkk kër ga nga dëkk am maa la jaajëfal Cissé barakallahu fiik am na ñoo xam allahu mustaan allahu mustaan ah kooku Sénégal mais ñoom il faut ñu xam ni saa yow waxal ndey naam les lëkkan nu mu tudd les xawma lalan bisala borom photo kii bi xawma borom daaru bi ubbi sa micro photo borom daaru bi envoyé nañ ko demande photo borom daaru bi non borom daaru bi satellite la satellite waaw ubbi sa micro bi ma nga pause jëla keneen bi sëñ Touba jëla sëñ Touba fii mi ngi pause imaamu niveau bi daa yéeg niveau bi moom yéeg na moom imaam niveau bi yéeg na quoi ay caaxaan rek doy ko may jàng suuf lay jàng si suuf tawale rek am na solo sëñ sëñ Touba waaw bismillah bismillah ñu lay dégg ngeen def alhamdulilah sant yàlla yaa ngi dégg ngeen def yégal leen ah jaariyatu yégal leen ko jaariyatu waaw bàyyi faal bàyyi woor loolu moom wàcce leen Ahmadou mi waay comme ma ko yëgal yégal leen jaariyatu asalaamaaleykum. waaleykum salaam Modou xaaral Modou Koum xaaral kii moo la jiitu quoi xaar ko. waaw baax na. sëñ Tuubaa bismillah. wàccal. sëñ Tuubaa wàccal sëñ Tuubaa ñëw fi mu wax ah bëri sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa bind 7 tonnes 500 yow mënoo wax subhanallah tapote leen waaw maa ngi leen di nuyu bu baax di rafetlu seen jotaay bi. delloo nuyoo. mais man dafa am benn question bu am importance bu ma bëggoon a laaj mbokk jullit yi. ndax man sama àlluwe soriwul lool man jànguma alxuraan lu bari mais lu ma jullee rek laa am. mais dama bëggoon xam yàlla ci ban diine la bokk. yàlla jaamul kenn bay am diine kuy jaamu kay moo am diine mais yàlla jaamul kenn yàlla buur la moo lañ war a jaamu. diine pour jaamu la. waaw diine pour jaamu la te yàlla soxlawul diine soxlawul yàlla jaamul kenn. léegi diine noo ko mën a jàppee ni diine pour jaamu la quoi nga ne ma lii ak lii mooy jaamu lii ak lii mooy jaamu par exemple ma xam. waaw diine loolu lay firi ci arab diin mooy li nga xamante ni danga ci tënku am lenn loo sàkku ci kenn muy yàlla te yàlla amul kenn lu muy sàkku ci kenn dara yàlla soxlalul kenn dara. léegi kon yàlla moom si boppam moom bokkul ci benn diine quoi. soxlawu ko da ko soxlawul. waaw léegi dama bëggoon xam tamit benn question quoi ki nekk jullit ak li yàlla wax yëpp ci alxuraan ndax yàlla dafa am ni moom dafa wax ni ndax jullit war naa mën a ŋàññi moroomu jullitam loolu dama ci laaj ŋàññi quoi maanaam jullit bi ngëm-ngëmam même ku mu mën a gëm bu ne moom gëm na sax bu ne moom gëm na Seydina Muhammad nit mënu ko gis ci bëtam da nga ciy rafet njortu rek
loolu yaqin boobu mu am ci diggante ak sum boromam nan la nit mën a xamee ni kii gëmul yàlla nan la ko nit mën a xamee kii gëmul yàlla. ok ku gëmul yàlla li nga mën a xamee dafa leer. bu bàyyi julli xamal gëmul yàlla bu bàyyi julli. non xaar ma ñëw rek xaar ma ñëw c'est grand bi intelligence am da ko wër ba nax ko dafa grand bi man ancien militaire la xam naa ko moom dama ko instant yi dama ko bëgg a feeñu xam naa ko moom xelam da ko seen intelligence daf leen a wër ba nax leen nag te duñ ci bàyyi xel xam naa ni xam na li may wax léegi alxuraan ŋàññi dafa am ak jubbanti yaari yaa gën a xam dafa am ŋàññi am jubbanti am ŋàññi am leeral xam nga ŋàññi mooy nga téye nit ki di ko xas yow nangam su ma taxawoon ma ne la sa bopp bi nangam sa kii maa lay ŋàññi mais su ma nee diw la mu wax ana preuve am est-ce que loolu ŋàññi la loolu da ngaa ñëw di laajte di leerlu maanaam kii lu mu wax ban preuve la ci am bu fekkee nit ñi da leen di bàyyi rek ñuy def sans preuve fan la adduna bi jëm. yow léegi par exemple non kii du Kevin de kii xam naa ko. waaw léegi man tamit dafa am lu ma gis ne par exemple. nit ki boo ko gisee par exemple yow. nga fekk ko muy naan sàngara. nga gis ko encore muy tudd yàlla. yow lan ngay àtte ci ñaar yooyu boo dee jullit boo ko gisee lan nga ci àtte yow. non am na bàkkaaru naan sàngara am na tiyaabay tudd yàlla. waaw léegi dama ne yow noo koy àttee quoi yow noo koy àttee parce que damay dégg léeg-léeg seen wax ngeen ne diw. non jullit la. safara la jëm xam nga damay dégg des fois ci seen wax quoi. déedéet wax lool de. waaw des fois damay dégg xam nga ñun Sénégal lañ nekk ñun ñëpp yow tamit ni nga ma xamee nii. safara la jëm kàllaa safara la jëm. non waxuma yow dama ne dafa am nit yoo xam ne. xam nga man seetaan naa sa benn vidéo boo xam ne yow. da nga ni. Serigne Touba julliwul par exemple ci biir gaal bi. waaw. après yow nga ne Serigne Touba dañ ko dugaloon ci biir gaal bi. dañ ko dugaloon. waaw ci biir gaal bi xam nga loolu nga waxoon. peut-être waaw mais bàyyi ma ci xel. mais julliwul ci géej gi moom. loolu waaw léegi man dafa am ñaari affaire yu ma def ci seetlu yow da nga ne. Serigne Touba julliwul ci géej gi ba da nga ne après yow nga ne ñu Serigne Touba mu ngi woon ci biir gaal gi. léegi ma ne yow nan nga def ba xam ne mu ngi ci biir gaal gi. waaw dañuy waxtaan dégg nga rek ba ma pare. ma ne léegi yow nan nga def ba xam ne moom mu ngi ci biir gaal bi yow nga bëgg. bato yow da ngaa posé question. gaal bi bato tubaab la gaal mooy bato. non gaal mooy ndaw yu ndaw yi. déedéet bato waa léegi ma wax bato léegi. Serigne Touba Serigne Touba mu ngi woon ci biir bato bi. mais bee dafa kawe bato dafa kawe bato. Serigne Touba mu ngi woon ci bato bi. grand daaw laaj bu njëkkoon laaj boo xam ni. tontoo guñ ko dafa am loolu. waaw dafa am benn vidéo quoi bu ma gisoon moom laa la bëgg a expliquer ni ma ni. ok si àtte boobu par exemple yow tey nga gis benn vidéo ma ne tey gis naa la yow nga wax benn vidéo nga ne Serigne Touba. julliwul ci géej gi. après yow nga ne Serigne Touba mu ngi woon ci biir bato bi. léegi ma ne yow naka nga ñu mën a ñàkk gëmloo ni Serigne Touba julliwul ba pare yow nga ne mu ngi ci biir géej mu ngi woon ci biir gaal bi ñu bëgg nga expliquer ñu yow da ngaa fekkee gaal bi wala da ngaa am lu ko wéeral quoi man loolu laa bëgg a xam parce que bu ñu weddee ne julliwul ci gaal gi ba pare ne mu ngi woon ci biir gaal gi yow mi war a xam mu ngi woon ci biir gaal gi non ci géej gi gaal yow xanaa war nga ci am lu la leer waxuma julli ci gaal la julli ci géej ak nekk ci biir gaal waaw dama ne vidéo bi da nga ne yow vidéo bi laa wax yow da nga ni Serigne Touba julliwul ci géej gi. waaw loolu laa saxal waaw. waaw léegi après nga ne Serigne Touba mu ngi woon ci biir gaal gi. waaw weddiwuma gaal gi waaw. waaw léegi yow léegi yow naka nga mën a gëmee ne woon mu ngi ci biir gaal gi. léegi ñun tamit aussi ñun ñu war a mën a gëm ne Serigne Touba. julli na ci géej gi yow nga bëgg ñu gëmloo ne yow tamit gëm nga ni. moom dafa nekkoon ci biir gaal gi. ok très bien. xam nga xel bi moo waxee foofu ah. léegi nit li ngay gëm. waaw nii nga koy gëmee. Imma. nii nga koy gëmee. Imma ña ko fekkee ñoo ko nettali. nga gëm ko. Imma ka ko fekkee moom ci boppam ki def acte bi moom ci boppam mu nettali la nga gëm ko. léegi bato bi archive bind na ko tubaab bi bind nañ ko ña ko fekkee.
n'est-ce pas mais archive yi binduñu benn yoon julli ci géej. waaw léegi tey bato bi xaaral ka ñu dugaloon ci bato bi tudd na jàpp buñ ko jàpp waaye tuddul benn yoon julli ci géej bi léegi julli ci géej bi ñu gis ni bu ñu xoolee nekkul ci archive yi kañ ne moo ko def bind ko fenn bañ ko wëree xool ko ñu gis ne ndeke lii lu ay jéewal nettali la muy law di law ba agsi ci ñun la preuve mooy Iba Der ba mu jógee di bind ci histoire Sénégal xaw a laalul côté yooyu ñu indi ko fi problème bu rëy bu dul jeex ba mu tegaat livre bi. léegi man naam léegi man dafa am ñaar yoo wax fi mu toll nii man bu fekkee ne yow ci alxuraan nga war a wéeru yow tubaab bi ñëw na Sénégal jël fi ay nit tiire leen fetel te bindu ko léegi tubaab bi war a jàpp Sëriñ Tuubaa war ko yóbbu lim ko def yëpp war na mën a bind lépp mais ña ko fekkee nettal na tubaab bi non dégguli ma xam nga yow dafa am loo wax da nga ne am na ñu ko fekkee ñu ko nettali waaw ñu ko fekkee nettali yow fi toll nii bi ña ko fekkee nettali wuñ ko yow Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam yow fekkee woo daraam waaw mais ña ko fekkee nettali nañ ko waaw dama lay wax man xam nga tey yow da ngaa judd rek fekk say waajur nekk jullit nga nekk jullit waaw mais suñu xoolee dëgg nekk nga jullit balaa ngaa judd bon fitra ngay wax xam naa fitra ngay wax waaw dama ne nekk nga jullit balaa ngaa judd mais da nga ñëw yow da nga ñëw li nga fekk say waajur doon yow nga nekk ci di jàng xëy na sax mun ngaa jàng ba xëy raw say waajur ci li nga jàng am na loo xamante ni tamit aussi ci àddina nit mën na la ko wax nga gëm ko nit mën na la ko wax nga bañ koo gëm nit mun na gëm lenn bul ko weddil parce que man tamit tey mën nga taxaw ne ma man Ibadu Rahman laa ma ne la nga war ko mën a expliquer li ngay gëm daa war a tegu ci logique mais yàlla waaw xaaral xam nga man tey yàlla dafa ne yàlla dafa leen bindal ay xel afalaa taqilun parce que mënoo ne julli na si géej bi ok nga ne ban waxtu nga ne tisbaar la fi julli yeneen i waxtu yu nettali woo ko waaw dama ni waaw xaaral ma ñëw waaw vas-y acca bismillah da nga ne julli na si géej bi benn te xam nañ bato ñëpp xam nañ bato ci jamono jooju fa mu doon dem ay fan la du benn fan du ñaari fan du ñetti fan léegi tudd nañu ni dafa féewaloog tubaab bi ñoo ko tere julli ci bato bi loolu la ñu nettali looloo tax mu julli ci géej bi benn léegi yeneen i waxtu yi ndax dafa mujj am accord ak tubaab yi ba ñu bàyyi ko ñu julli wala chaque waxtu day wàcc julliwaat ci géej loolu waxuñu ko nettaliwuñ ko ñaareelu mooy naka la tubaab bi jàppee yow jàpp la tubaab bi arrêté batoom ngir xaar la nga julli te xam nga ni jamono jooju bato balaa nga koy taxawal day def diir doo ko taxaw rek mu taxaw day def diir bokkut ak jamono ji bato yooyu sa jamono dangay lu yàgg nga koy alerte bu doo ko taxaw ànd nga ceeg man léegi ndax tubaab bi da jàpp ab prisonnier am waaw di taxawal bato jël taawam taxawal bato pour prisonnier bi mun a wàcc ci géej bi julli loolu xel nangu na ko waaw léegi dama ni waa xaaral ma ñëw demal pare ñu argumenté waaw demal bato jamono yooyu du bato jamono yi nga xam da ngay dóor frein mu taxaw déedéet bato yooyu balaa nga koy kii da nga koy alerter ay heure muy doog a taxaw ndax xel nangu na nit dina jàpp ab prisonnier am mu war a dem fa mu dem muy préparer temps boobu pour taxawal bato bi uniquement pour prisonnier bi mun a julli après mu xaar ko mu yéegaat léegi tamit ma laaj la ñoom jàpp nañ ko lan moo tax reyuñu ko non loolu am na prisonnier dañuy jàpp prisonnier duñ ko rey loolu kay am déet am na ñuy jàpp prisonnier rey ko waaw mais xel nangu na jàpp prisonnier doo ko rey waaw léegi rek kaay ma wax la ki toog mayu la ki toog reyu la waaw leneen lu ci xaj mën na la koo bàyyee léegi maa ngi ñëw léegi xam nga yow toog waaw xaaral rek noo xaaral da nga wax dama lay expliquer noo xaaral rek Alpha nañ laante bii rek ay julit lañ nañu laante bii rek ay julit lañ diggante biñ ko jàppee ba jël ko di ko yóbbu moment biñ koy jël
noppi une minute subhanallah. xaar non de côté non Amadou bul def noonu bàyyi non noppi non noppi. non bàyyi ko waaw dama may une minute may leen yéen ñaar dem may leen une minute. non xaar léegi Amadou non xaar mu daaneel su paree nga jël xaar mu daaneel. mu ngi ci explication dañ ko bëggoon rey jéem nañ ko rey. demi tour nañ ko 13 balles bali dem ba si moom demi tour. non li nga wax sax xel nangu na nga téye prisonnier doo ko rey nga téye. mais non nee doon nañ ko ba nee doon nañ ko 13 balles bali dem ba si moom demi tour. nekkul prisonnier saa bëggoon nañ ko rey. boo lañ ko benn nag bi naaw boole dugal nañ ko si cin di ko baxal ñorul dugal nañ ko si fuur ñorul donc jéem nañ ko rey moom ko wax yéen ko nettali ngeen jéem nañ ko rey façon rey bu nekk boole nañ ko gaynde yonent bi ñëw taxaw gaynde gi yéemu si yonent bi ba si ki mu gaynde bi yonent yi di laal gaynde gi mais yéen ko wax yooyu ay jéem a rey la mais nag bateau dafa kawee bateau boo ko tëbee naaw il faut nga tëb da ngay tëmb mais boo yéegaat nooy jaar fu yéeg bateau dafa kawee gaal boo waxoon gaal sax ñu wax mais gaal gaal mu nga yéegal tëb mais bateau dafa kawee dama ni yàlla Serigne Touba jullit la gannaaw seede nañ ne day julli si te jullit bu fekkente ne sa moromu jullit mu ngi jaamu yàlla nu mu mën a toll ci jaamu yàllaam yow amuloo pour war koo ŋàññi ci lenn lu mën a doon xam nga lu tax. non grand yaa ngi def faux débat. non de defuma faux débat dama la bëgg a andi ci benn wax rek parce que xam nga waxuma yow yaay ŋàññi xoolal waxuma yow yaay ŋàññi. non waxuma yow yaay ŋàññi dafa am lu ma bëgg a wax. daa am lu ma bëgg a wax. xam nga jullit. ñun ñëpp ku ci nekk am na allo boo rawee sa morom. kenn mën naa xam lii kee xam lee kee xam lee. mais tey man. am na loo xamante ni man murit laa ñàkk damaa neex ci murit am na loo xamante ne nii yow ibaadu nga par exemple man am na lu ma ñàkk a neex lu ci ibaadu mais man may jullit muy jullit am na loo xamante ni tey jii sama diggante ak jullit bi bu ma demee bay wax ak moom damay laanteeg moom biir parce que dama ne damaa am lu ma xam am na teggin bu ko war a mën a gunge ba moom bu réeroon man ma won ko tey su fekkente ne man du ma julli man du ma julli man du ma julli man du ma woor du ma natt asaka du ma aji màkka ma dëkkee zikrulaahi te zikrulaahi moo gën a foor julli déedéet xaay ma wax la zikrulaahi déedéet loolu waa xaaral rek ma yeggali ba nga dégg xam-xam bi may wax man nga xëy na mën nga ma nangul xëy mën nga ma bañal léegi man damay zikrulaa bi mooy saa yu ma nooyee tudd yàlla saa yu ma nokkee tudd yàlla muy zikru ci man léegi tey diggante bi ngay xaaj di julli jàpp di julli mën naa ci def lu toll ak junni zikrulaa te benn zikrulaa mooy tudd yàlla yow léegi diggante boobu ma tudd yàlla yow boo demee bay faatu xaaral boo demee bay faatu ba xaaral rek boo demee bay faatu xaaral ba daaneel non ba nooy bàyyi rek dama lay yeggali rek après nga jël soo demee bay faatu xam nga soo demee bay faatu jàpp julli xaju fi mais da nga ne zikrullah moo gën julli nañ taxaw foofu déedéet waxuma moo gën amul lu ci gën mais moo ëpp doole julli zikrullah du farata julli ponk l'islam zikrullah du ponk l'islam déggoo li ma la wax yow ponk yi ngay wax noonu li ko gën a foor tudd yàlla du farata maanaam tudd yàlla du farata non toog tudd yàlla du farata toog rek tudd yàlla du farata soo ko defee kenn du la bindal bàkkaar mais ci biir julli da ngaa war a tudd yàlla loolu farata la tudd yàlla ci biir julli farata la waaw dama ne yow nga toog di zikkaru baatu yàlla laa ilaha illallah allahu akbar du obligation sunna la waaw léegi dama ni man waxuma yow li nga koy classé julli pilier la waaye déggoo li ma wax dama ni li nga may wax zikru laak yooyu yëpp dama ne la dafa am loo xamante ni baatu yàlla bi ci boppam ngay yëkkati di ko yëkkati saxal ko sa dënn di ko yëkkati diggante bi ngay faatu julli xaju fa or xaju fa natt asaka xaju fa dara xaju fa zikru laa rek moo fa xaj te dañu ne parce que mënoo julli rafet parce que mënoo julli naw nañ jullit balaa moo wàcc liggéey diggante boobu mu tudd yàlla léegi xaaral mu ñëw léegi waaw balaa ngay jaxase carte yi waaw ponk l'islam ñaata la xaw ma ko ñaata la waaw grand xam nga ko grand déet man maa lay wax natt asaka muuru koor ak yëpp ma ne la waaw ma ne la léegi bu fekkee ne waa ji mu ngi zikru laa deful loolu yëpp
léegi xaar waa damay laaj léegi ponk l'islam du xam nga juróom la lan mooy ponk. waaw lan mooy ponk pilier mooy la boo dee pilier lii pilier la luy pilier ci français yow jàng français tojawuñu ko. pilier mooy les par exemple pratique ce qui doit être obligatoirement pratiqué. ok su ma dee pilier kër gi juróom-ñaar la mooy loo xam ne benn bu ci manqué rek kër gi mënul nekk kër. waaw loolu déggoo li ma wax dama ni. waaw loolu mooy li yàlla wàcc ci yonent bi. ok léegi pilier yooyu. waaw xam nga mooy pilier wu l'islam. léegi pilier yooyu benn bu ci màbbee ndax dina mën a nekk dina taxaw. déedéet boo ko jàppee néeg niñ koy taxawalee ak baatu yàlla. yàlla gën a kawe néeg. waaw non pilier mooy yàlla gën a dëgër néeg yàlla gën a mën a yàgg néeg. non damay firil pilier soo firee pilier rek. suba mën nañu taxaw foofu parce que pilier bu ñu nee lii nangam bi islam lii mooy ay pilier ça veut dire que benn bu ci roccee ko rek pilier boobu day màbb. yow déggoo li may wax de xam nga yow da nga jël exemple di ma wax benn néeg boo ko waree taxawal da ngaa war a mën a def ñeenti pilier ci benn côté bu nekk bu ko defee néeg bi taxaw néeg ba nga ma jox exemple. léegi faaw ñu xam sens. waaw léegi xaaral pilier xam nga yow jullit bi da ngay julli. pour ñu ne yow jullit nga loolu lañ jàpp. déedéet du pour ñu ne waaw non loolu lañ jàpp laa wax ñun loolu lañ jàpp ñun loolu lañ jàpp. non du pour ñu ne yow pour nga nekk jullit da ngay julli. waaw déglu rek. pour nga nekk jullit loolu la ñuy wax. waaw da ngay julli pour nga nekk jullit. waaw. waa léegi. ñaata façon julli moo am. ñaata façon julli ban julli ngay wax ci l'islam wala ci fan. l'islam. ban façon julli moom moo am. waaw. am na julli boo xam ne pratique la. bu fekkee yàlla la ngay julli boobu pratique la. waaw am na julli boo wax la mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. voilà léegi tey jàppal ma kon ki nga xam ne tey mu ngi julli ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam. aywa. kooku mu ngi julli ci yonent bi bés bu nekk mu ngi julli ci yonent bi. ok iqaamu salaam mooy lan. léegi sëg. iqaamu salaam non yàlla iqaamu salaam aqimu salaam la wax de. luy aqimu waaw luy aqimu. man xaw ma loolu yëpp nee naa la man sama. mooy taxaw maa yaroo ci tànk ñu jàng alxuraan. ak léegi ok yàlla tuddul yàlla waxul rek salaa yàlla bu waxoon salaa rek su boobaa li ngay wax ni mën na am sens. yàlla dafa utiliser aqimu mooy lan bi nga xam da ngay taxaw boobu mooy julli bu ñu xam da ngay taxaw di rukkoo di sigi mooy yàlla seetlu yëpp aqimu lay wax aqimu salaa. léegi lu jëm ci par exemple tey jullit bi waroon na faju. war a faju. moom mu feebar war a faju. ñaan. bokkul ci benn diine. ñaan bokkul ci benn diine. waaw. luy ñaan ban ñaan ban soo ñaan. ñaan suñu borom. bokkul ci benn diine. pourquoi nga loolu. garab bokkul ci benn diine garab buy faj bokkul ci benn diine. ñaan alxuraan nee na ñaan leen yàlla nee na ñaan leen moom may leen. waaw déggoo li ma la wax dama ne ñaan leen bokkul ci benn diine par exemple yow tey. nga tawatoon. keneen war la ñaanal. moom diine ba mu bokk ak sa diine bokkul. te moom bu ñaanee yàlla nangu ko. xamoo cër bu ko yàlla jox wala lan lu tax lu mu mos a def yàlla jox ko cër boobu. yàlla terewul bu la yéefar ñaanalee nga ne amiin loolu terewul ko. voilà léegi tey. moo tax ma ne la ñaan bokkul ci benn diine. mais grand yaa ngi ubbi grand yow da ngay dem Tivaouane nga dem bay waaj a àgg nga tourné dem Touba quoi. non defuma loolu. oustaz dama bëgg xam nga lu ma bëgg. dama bëgg a yaatal xam nga lu ma bëgg a yaatal. dama bëgg a yaatal ne lépp lu. léegi ok léegi dañ des ci jàkk julli bi. ba foofu voilà léegi yow yaa ngi taxaw ci say ponk julli di julli. waaw. yaa ngi taxaw ci sa ponk julli di julli. yaa. bés bu nekk yaa ngi julli. waaw. boo sëlmalee. nekk ci leneen. yaa ngi sëlmal di atte sa moromu jullit. ci ne moom li muy def du yàlla santaane wu ko baaxul. bu dee safara la jëm nga di ko wax. non loolu yàlla wax nga def ko loolu baax la. waa déedéet defal ndànk dama ne da ngaa àtte. waaw àtte boobu yàlla wax nga def ko loolu baax la àtte boobu. déedéet comprendre kii dem safara. yow mi boo jàngee di nga ne kii dem safara yàlla kii dem safara
yàlla ci boppam moo koy désigner mu dem safara. waaw yàlla moo ñu ne ku dul julli safara nga jëm yow toppaat ci lu yàlla wax nekkul ñun dañoo ñëw àtte yow toppaat ci est-ce que ku dul julli day dem safara réellement. yàllaa ko wax. fan la ko yàlla wax. ci alquran. fan ci alquran nga waxal ma ko. ok yàlla nee na malaaka yi ak yàlla dañu xool waa sawar ne maa salakakum fii saqar la moo leen yóbbee sawara bii xaalu ñu tontu ñu ne lam naku minal musallin daawuñu julli. waaw ñooñu dañ leen laaj lan moo leen andi fii ñu ne ñun julli wuñ moo tax ñu andi ñu fii. waaw ñu ne daawuñu julli waaw. waaw ñoom ñu ne julli wuñ moo tax ñu andi ñu fii. waaw léegi bu fekkee ne suñu borom ku dul julli rek lay àtte ci ku dul julli. suñu borom du àtte leneen suñu borom du àtte. suñu borom du àtte kii di julli. suñu borom du àtte kii di julli. kee gis ku xiif bay waaj a faatu. moom julliwul di toppatoo kooku nu mu ko muccalee ba kanam. waaw kooku soo mën nga koo àttee julli. non kooku baax la def na lu baax. waaw mu ngoo kon wax ji na wasalaamaaleykum wa rahmatullah kontaan naa ci invitation bi maa ngi leen di ñaanal jàmm yàlla ñu yàlla may gëm. suturaal ñu jàppale ñu ci barke alxuraan. léegi balaa ngay def Modou. mais de man fii maa imam bi. gis nga fii man maa imam bi. yow li la sonal mooy. Sonko bi nga topp tengale Sonko. te man maa imam doo bàyyi loo doo amul politique de. dafa ndànk ci julli non كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.